lii mooy éclipse lunaire phénomène la boo xam ne ci jaww ji lay xewee ñu bari intéressé wu ci di ko filmer même ci Sénégal. éclipse lunaire mooy takk ndeeru suuf si mooy ndëbbu lumière jant bi nga xam ne mu daan tàmpe ci weer bi bu ko defee weer bi dootul amati lumière mu lëndëm. bu fekkee comprendre jëlal exemple bi lumière bi ngay gis jàppee ko lumière jant bi oto bi ngay gis jàppee ko weer bi léegi beneen camion bu ñëwoon jaar ci diggante bi maanaam diggante lumière bi ak oto bi yow oto bi taxaw dootoo gisati parce que lumière bi koy leeral léegi camion bi moo koy làq bu defee day lëndëm moom dootoo gisati. li fekk camion bi jàllul dootoo gisati lii nag c'est la même chose bu suuf si jàkkaarloog jant bi baare lumière jant bi nga xam ne moo daan tàmpe ci weer bi. éclipse lunaire bi mën na nekk éclipse lunaire partiel maanaam benn wet gi rek mooy nëbbatu wala mu nekk total maanaam lépp nëbbatu. exemple bi ñu am ci caméra bi éclipse lunaire bi dafa partiel maanaam benn côté bi rek moo nëbbatu. defoon nañ vidéo mat sëkk ci ni guddi ak suba di amee ak nan lañuy awantoo ñoom ñaar. vidéo bi mi ngi disponible ba tey ci compte bi. weer bi amul lumière jant bi mooy affiché wu ci moom maanaam réfléchir ci moom. exemple boo jëlee benn seetu nga jël torche tiimale ko ci maanaam nga taal torche bi da ngay gis ne seetu bi day mel ne dafa am lumière waaye amul lumière torche bi tàmpe ci moom lay affiché moom lay réfléchir. lii nag c'est la même chose ak lumière bi affiché wu ci weer bi. parfois mën nga poser question ne nan la lumière jant bi mën a leeralee weer bi te ñu ngi ci guddi te jant bi sona. li nga war a comprendre mooy jant bi mësul so yow zone bi nga dëkk ci suuf si moo won ginnaaw lumière jant bi moo tax nga nekk ci guddi mais boo woote woon yeneen dëkk dañ naan la ñoom ñi ngi ci bëccëg di gis jant bi mësul so. weer bi boo gisee ci asamaan si danga yaakaar ne moo jant bi ñoo tolloo mais jant beek ëpp fuuf. soriwante bi ñu soriwante moo tax weer bi mel ne dafa tolloog jant bi moo gën a rëy suuf si topp si weer bi moo ci gën a ndaw. lan moo waral éclipse di am suuf si dafay wër jant bi weer bi di wër suuf si. boo xoolee cercle weer bi ñuy woowee orbite dafa mel ne lu teen li fekk mi ngi teen éclipse du am. bu wàccee aligné rek éclipse mën na am boo xoolee jant bi ak suuf si ak weer bi ñëpp ñoo aligné. boo xoolee ligne bu rouge bi diggante jant bi ak suuf si bu weer bi wëree ba taxaw seen diggante ba làq lumière jant bi foofu la ñu amee éclipse solaire. weer bi day wër suuf si di wër jant bi bu ñuy wër di wër dañuy dem ba si yàgg ñoom ñëpp ñu aligné wu nekk ci même ligne bi bu ñu aligné woo rek weer bi day nëbbu lumière jant bi bu ko defee ñu nekk suuf xaaj bi lëndëm ci weer bi lañu gis dootuñu gisatu jant bi. nii la weer bi di nëbbee lumière jant bi. mu doon éclipse solaire weer bi mën a nëbb kaw gi selon ni mu tegoo ci alignement bi wala mu nëbb ci suuf xaaj bi ñu koy wax éclipse solaire partiel. weer bi bu nëbbee lumière jant bi yépp loolu ñépp koy gis ñu nekk ci suuf. éclipse solaire mën a diir ba 5 minutes boo nekkee suuf takk ndeer bu ñuul bi ngay gis mooy bu ndaw bi. bu fekkee éclipse solaire total la weer bi day nëbb lumière jant bi yépp. beneen takk ndeer bi gën a leer mooy pénombre bu fekkee nekkul éclipse solaire total moom ngay gis. bu dee muuru weer bi suuf si day wër ñëw taxaw ci lumière jant bi daan leeral weer bi bu ko defee weer bi lëndëm dootul amati lumière. weer bi day romb suuf si ñëw taxaw ci ginnaawam suuf si boole ak lumière jant bi bu ko defee mu lëndëm. foofu lañu amee éclipse lunaire xaaju lumière weer bi mën naa nëbbatu ci kaw wala ci suuf wala weer bi lépp nëbb ba amatu lumière te danga koy mën a gis boo nekkee suuf bu baax a baax mën a diree heure balaa mooy dañ. après weer bi day xonq parce que lumière jant bi day courbé wu ci moom moo tax parfois ñu koy wax weer bu xonq.